أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أفاد على أوليائه ظهور الأنوار وجعله معادن المعارف والأسرار والصلاة والسلام على خيرة الأخيار وآله وصحبه الأبرار اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أقول راجيا دوام المدد من فيد شيخنا التجاني أحمد وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi ñëwaat ak yéen incha allah sun waxtaanu koor ñu ngi woon ci ngëneelu laylatul xadr waaw waxoon ni la moo gën junni weer ne anzalnahu fi laylatul xadr wa ma adraka ma laylatul xadr laylatul xadr xayru min alfi shahr waaye tanazzalu almalaikatu wa ruuxu fiha tanazzalu almalaikatu wax nañ ni ay wahum sukkaanu sidratal muntaha malayka yi dëkke sidratal muntaha ñooy wàcc ci guddi googu di jégalul xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ruuxu fiha ay jibrilu alayhi salaam fiha jibril alayhi salaam dana wàccale bi isni rabbihim min kulli amrin salaam ci seen ndigalu boroom nag bi nga xam ni kulli amrin salaamun hiya xatta matla'il fajr wa baaduhum nag istanbata dalik min adadi kalimati sura qaala innaha thalathuna kalima wifqan wa qawluhu hiya kalimatu saabi wal isrun wa hiya kinayatu an hadihi layla guddik ñaar fukkeel ak juróom ñaar nag ni mooy guddik laylatul xadr wax ku dëgër la ndax boroom xam-xam yi ballalu nañ ni adadu kalimatu sura maanaam limu baatu saar wi te may inna anzalnahu fi laylatul xadr wax nañ ne fanweer la thalathuna kalima fanweeri baat la waaye baat bi dëppoo ak ñaar fukkeel ak jëm ñaari mooy baatu hiya boo ne inna anzalnahu fi laylatul qadr ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr xayrun min alfi shahr tanazzalu malaikatu wa ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amr salaamun hiya baatu hiya boo ko doon wàññi baagsi ca mooy fanweereelu baat maay ñaar fukkeelu baat ak juróom ñaar fukkee boo doon wàññi ba ci ñaar fukki ak juróom ñaar te mooy 27 mooy baatu hiya moo tax ñu ni guddi 27 guddi la gu dëgër ni mooy laylatul qadr hiya guddi googu mooy hiya waaw mooy guddi 27 moo tax wa hiya kon kinaayatu an haati layla dàkkental la ndax dafay junj hiya moom guddi googu waaw hiya waaw kon daal boo di compter layla baatu inna anzalnaahu baat yi boo koy compter fanweeri baat la waaye nag booy compter ba ci baatu hiya mooy 27 bi moo tax ñu ne guddi 27 daal guddi gu dëgër la ci nga xam ne ci la ñuy màggal guddi laylatul xadr ànd ak loolu yëpp nag wuute am na ci fan way guddi laylatul xadr ku nekk fa nga koy dàkk ku nekk fa nga koy dàkk itam yal na yàlla nangul lu ko waaye wastanbata dalika baaduhum boroom xam-xam yi balal ni itam min anna laylatul xadr dhukirta thalatha maratin wa hiya tisata ahrufin wa idha darabta thalathatan takun 27 baatu laylatul xadr ñëw na ci saaru ñetti yoon te baatu laylatul xadr boo ko àddaday xarafam ay xaraf yi juróom-ñeent 3 fois 9 nag day nekk 27 kon ñoo tax moo tax ñu ni guddi laylatul xadr itam guddi 27 la ba léegi am na ñu ballal loolu ni foofu lañ teg ni guddi mooy guddi laylatul xadr guddi 27 bi ndax inna anzalnahu fi laylatul xadr mooy benn laylatul xadr mi noonu wa ma adraka ma laylatul xadr ñaara ngi noonu mu ni laylatul xadr xayru min alfi shahr kon ñetti laylatul xadr mi ngi ci te laylatul xadr boo ko àddadee ay baatam juróom-ñeent la mu ñëw ci ñetti yoon 3 fois 9 nag day nekk 27 kon moo tax ñu ni guddig laylatul xadr daal guddig 27 la ci lañ koy dàkk ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon dàkk leen ko ci
yu tooli ci fukki fan yu mujj yi waaw fukki fan yu mujj yi yu tooli dàkk leen ko ci kon ñi nga xam ne ñi ngi koy dàkk ci guddi gu 27 gi guddi gu am yaakaar la wa min duaai laylatul qadr li Aïcha radiallahu anha suñu yaay Aïcha radiallahu anha dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ma jàppee ni guddi gi mooy guddi gu laylatul qadr lan laa ci ñaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon ko ñaan nga joxaaleñ ko ne ko boo jàppee ni guddi gi mooy guddi gu laylatul qadr nga di ko màggal ñaan ci ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni baax na bu leen neexee tamit allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni bu dee mbooloo allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa allahumma innaka afuwun nuhibbul afwa fa'fu anna baax na waaw waaye ñaan googu daal la yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoon suñu yaay Aysa radiyallahu anha allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni kon ñaan googu nga di ko ñaan waaw ñaan ci njëggalu yàlla yàlla baal la say bàkkaar yu jëkk yu mujj waaw nga màggale ko sa kemtulaay kàttan nag ci taxaw di ci naafile ci di ci jàng alxuraan ci di ci sikar ci mboolem loo ci xam rek nga di ko def rawatina ak nag guddi ga nga ko yaakaare nga julli ci sa tasbiha moo tax sallallahu alayhi wa sallam dañu wax naan man xaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min dambihi képp ki nga xam ne taxaw na guddig laylatul qadr ci gëm yàlla ak sàkku tiyaaba jéggal nañ ko bakkaaram yu jëkk yépp yu mu def waaw guddi gi nga xam ne nag boo dajeg moom boo ci jaamoo yàlla ñu jéggal la sa bakkaar yépp lu jar di seet la lu jar di lëñtu la waaye mag ñi ci seen maandu ak seen baax moom weeru koor yépp dañ koy jàppe guddig laylatul qadr bis bu ñëw ñeen ñu ni amaana bis bii mën a nekk laylatul qadr rawatina nag fukki fan yu mujj bis buñ ci jàpp rek dañuy jàpp ni bis boobu mën a nekk laylatul qadr ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku fonkoon fukki fanu weeru koor wu mujj wi da ko fonkoon lool da daan jóg yee ay jabootam ñuy jaam yàlla ba fajar kon nag te mooy suñ royuwaay moom la ñu war a roy ci mboolem jëf yu baax yi nga xam ne bàyyil nañ ko fi waaw yal na yàlla def ñu jaar ci ak jeexitam ndax wa laysa naf'un ala xubbin bila amalin wa taabi'an sunnat al muxtaari taxtanim bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam te doo roy sunnaam bëggoo ko waaye yal na yàlla def ñu roy sunnaam yal na yàlla defal ñu jaar ci jeexitam waaw mën nañoo ëpp tànk waaye fa mu tegoon tànkam yal na yàlla def ñu tekk fa bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yal na yàlla nangul ñu siyaamana wa qiyaamana wa rukuu'ana wa sujuudana allahumma ij'alna mimman shamalathumu ar-rahma wa 'ammathum al-maghfira wa haasu bi'itqin min an-naar اللهم اجعلنا في رمضان من المقبولين اللهم لا تحرمنا أجر الصيام واجعلنا فيه من الفاعلين الأبرار هذا وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته